TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale. Tàllal yow ñi seetaan kaddu xale yi la, tàppeel yow ñi seetaan. Paate ajal say loxo ci kaw bu mu wàcc. waaye yow Paate nan may yëppal na may fonto yak Kiné mi génn récréation nekk di école bi di xeex yow Kiné yow ant say xeef ak say rosa bi nga fi defoon ak sa poudre bi Kiné ant sa sac mais yow xeex bi sonn nga si mais yéen lan moo leen boole sax yéen ñaar monsieur Paate laajuma la yow Kiné la laaj Kiné wax ma yow. waaw monsieur kii de dañoo génn mu ne ma moom daf maa nopp ma ne ko na ma may ma xalaat mu ni moom bu waxee dañ koy tontu saa si ma ne ko bugguma la mu jàpp ma dóor ma ba may bëgg a dee si laa dem suñu kër nag simmi sama saak ñëw léegi nag man tam ma ñëw fayu xay waaye Paate naka dof la lan yow boo ko waxee sax moom boo waxoon si tàng-tàng bi ni la bugg la boobaa boo ko dóoree garaawul loolu mën nañu comprendre mais même ma xalaat toog même xalaat li fu dof yi mooy lan waaw monsieur xam nga kii mooy loolu man damaa tëdd démb si guddi may nelaw ma gént am lu ni ma boo xëy suba wax ko mais soo ko waxee na la tontu si saa si quoi ma ñëw wax ko moom mu bañ ma dóor ko. yow dangaa foogoon ni pare naa si yow xeex bi jeexul du mas a jeex yow de sa kanam googu tey jàppal ni cicatrice nga yendoo yow. Kiné jeex na waaw dugal na la ay coups reprise na la mais jeex na moom fii laa koy pindi tey dina aj loxoom fii ba ngoon du jógee fii xeex bi nag dama bëgg mu jeex yow ñi seetaan. yow boy yow amoo sens yaa ngi toog fii rek tanta aw mi ngi saraxe laax bu neex doo dem. dew ma même tonton Ousmane xoolal jënd na xale yi bal ñu ngi foofu ci football doo dem. maa bañ. xoolal maam Ndiaye moom nee na Omar jànge na nee na vélo bi mi ngi foofu mu teg nee na suñu bëggee ni ñëw dawal doo dem dawal. waaye yow Zal da nga mënul bàyyi gi toog si pot bi rek heure bu pare rek dina jóg moo gën nga taxawu ko nii di wax rek. yow yaa waxuma ak yow yaa war a bàyyi bion boo jot rek saf-safal boo jot rek def ko si añ bi mi ngi nii bu nu añee ba pare du ñuy njëkkante pot bi nii kii bu toogee si pot bi du xam jóg kon yow pot bi nga soxla yow nga dem toog fële man commencé gu ma sax instant yi kay ay timis yooyu laa fiy jógee bu sax sonn dama toog fa sama biir mooy metti moom man li may def si bion dafa bëri 6 rek laay def su ma rosé def ñaar su may sóor def ñaar yi ma def ko si Dakar gi loolu bëriwul. yaay yow ndekete yow yu koy yaa nuy bëgg rey yow lii xa tax kay kii su jugee añ bi rek ñu si pot bi toog waaye yow da nga war a wàññi si yooyu ngay def yow kii bu màggalee nii mag bu bëgg dus lay doon ko mbóot rek kii bu toogee si pot bi du xam jóg. léegi de comme que tollu ngeen si loolu lépp laay bàyyi xorob laay def ak bisaab ak géej beurre bu forox bu la dara mel. déedéet jaay bu mu forox na saf rek te bañ a forox waaw bu mu forox na saf rek te yem rek te bañ a forox waaw yow lii xa tax kay ñuy ran si pot bi rek. TikTok. waaw grand bi na nga def man de damaa réer tali bu mag de laa jëm waaye fii ma oto bi wàccee de du fii man de raaj naa ko meer bi ma dajanteel fii sax léegi waaye nee na fii du tali bu mag ridis la sama benn kër xarit de laa jëm ami xamoo ko fii. ok ma sœur yow na nga réer waaw da nga réer quoi pour wax ji falanku laayu léegi xam lu ñuy def da ngay ñëw ñu dugg suñu biir kër ñu dem suma néeg nga toog ma dem jënd la boisson indil la jënd ataaya indi nga ataaya ma jël carte bi yor naa carte Sénégal léegi bu ñu tegee carte bi ñu wër Pikine fan la nekkee ci carte bi bu ñu ko gisee ñu xool taliwu mag fan la nekkee ci carte bi parce que yow instant yaa ngi risque quoi léegi bu ñu ko gisee yor naa machine ordinateur sama biir nekk nga jox ma numéro téléphone ki ngay seet ñu dugal ko ci ñu localiser ko moom fu mu nekk xam ni boobaa da ngay dem rek ba dugg ci biir këram ni ko maa ngi nii. garaan loolu lépp dalay sonal wax ma rek tali bu mag fu mu nekk rek soo ko xamee. non master man dama lay dimbali rek dama lay dimbali parce que yow yaa réer quoi man matériel bi may génne te liggéey nii sax du yoon ma génne ko parce que man agence secret la man ay FBI lay liggéeyal ay DIC ay waa police man ñooñu lay liggéeyal militaires yi gendarme yi pompiers yi ñooñu lay liggéeyal mais comme jigéen nga nii sonn moo tax ma bëgg localiser fi nga jëm pour nga mën fa dem ci jàmm ak salaam sans danger parce que koñ bii mooy loolu te saa kenn newul ci mbedd mi. TikTok. yow ñi seetaan. mais kii kan la nii kii sama boy bi la mais boy sama chambre 9 bi ba luy woo ko kenn yow xam nga ni hôtel bi sama hôtel la sama kër la. waaw loolu moom lu am la quoi mais tons balaa ngay dugg bëggoon naa ñu gisee nañ dem ci couloir bi quoi. kii maa ngi moom a ànd bougé wu fi maître soo amee looy wax ko fii. mais booy wax na la dëgg nag yaa ngi dëbb ndox kii tey jii maamum ñoo ànd ndëbboo amul sama diggante ak moom boo amee loo may wax ko rek. waaw baax na comme noonu nga ko gisee xam nga jaaykat bu nekk kuy jënd mooy xaritam mooy mbokkam te yow hôtel bi di nga fi ñëw semaine bu nekk 2 ba 3 fois kon yow client nga boo xam ne ma dama laa fonk moo tax bëgguma la seetaan tamit ngay jël porte aller sans retour
maanaam ngay dugg si loo xam ne te lay rey. kan mooy porte aller sans retour. man rey ni taxumaa jóg de yow ba ma moytuwul yow mi lay jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee xanaa yow man gisoo nu ma tool ba ma moytuwul fii laa lay dóor ba nga bëgg a dee maa la ëpp doole. booy nag wuyu ma yow na ngaa xaw a ëppal tey man su may dee si àll na ma gaynde rey mais pas ay bukki ay mu tuddati ay ñamala ay yu kenn xamul waaw man dama ñamalu xaat yoo xam nga loolu man pas na ni tee alors bàyyil mu seddu quoi bul yàq sama journée. père yow xam nga ni man mat naa la 3 fois léegi man ki may dig dóor man te wër na ma ni bu ma jàppee dafa may dóor kooku bu lay jàppee yow lan la war a def père nante nga xalaatal. père booy dee si àll ni nga dee si beneen àll mais àll bi moom sama hôtel bi moom doo si dee quoi parce que boo dee fii naa toog ay fan te la xalaat naan sama tons bi mënoon naa ko sëfee te sëfeewu ma ko te bu baax daa am na may metti quoi. Jojo man maa ko bëgg xool lu mu sañsee rek nii la man maa bëgg góor gu mën a sañse waay moo jantal de xool lu mu sañse rek. xoolal daal lii ak verre xam nga lan la bu ma fontoo laa la wax man moo sa morom. waaw nekk sa jëkkër tëdd fi nga naan ay Jojo gi kenn xamul ay maa bëgg kii maay bëgg kii soo amee kenn nga war a bëgg man nga war a bëgg man man maay si jëkkër waaw wax ji nag na doy quoi gaarwaay na doy xam nga man moo sa morom laa la wax est-ce que dëgg lu ma la wax ngay mën a régler nga régler ba mu mën a régler nga fuula kaang. xoolal rek Jojo nii la moom bu wàccee day kaf ak waa këram di foog waa këram waaye du wàcc rek tëdd kalakteeru man lii laa bëgg ci nit. xoolal rek moom di jëlee meram fenn indi ko ci kër gi bu meree ci àll bi sax bu ñëwee ci kër gi day kontaan man lii laa bëgg man. waa léegi kan ma dul foo man ma liggéey kay ba 10 heures ma ñëwee war naa mën a tëdd noppalu nga ne fii ma gaaruwaale li ngay seetaan yëpp seetaanoo Jojo man ngay gaaruwaale man ngay waxal te man moo sa morom léegi nag xam nga lay def série bi si boppam mooy doy quoi seetaan film yi ngay seetaan si boppam nga dootul seetaanati léegi machine bi si boppam laay nangu léegi nga jent ko nga tëdd nelaw bu xëyee suba ñu lijjanti problème bi quoi parce que yow instant waxuk Jojo man ngay waxal quoi parce que man ngay gaaruwaale parce que man maa ñëw fii tëdd Jojo tëdd fi waaw. appel yow ñi seetaan. sëñ bi man de damaa bëggoon nga may ma sa doom ji ndaxte dama koy gis ci mbedd bi ba yenn heure yi man Astou laa tudd boulangerie bi nekk ci koñ bi maa ko moom man de dama kaa laajte rek ñu ni moo papam ñoo fi toxu si papam su xëyee day dem bàyyi ko fi comme que mënoo kaa garder nag nga may ma ko. waaw loolu moom dëgg la man maay baayam waaw te duma la ko may moom dong rek yem si dama la koy mayaale la baayam. man kay xale bi rek laa soxla comme que moom xale la mënul téye boppam nga may ma ko ndax man awma doom sax man daal bëgg naa ko adopté. soxna si loolu moom mënul nekk parce que kii yaayam daf noo abandonné ma ak moom ñëpp waaw boo demee bay adopté nag nag ñuy adopté ñu ñaari ñëpp waaw nga am ñaari xale waaw loolu moo baax parce que olof nee na sax kenn du bëgg cuuj ba pare bañ ginaar loolu mënul nekk. yow kay même soo bëggee xaalis man mën naa la jox yow jox ma xale bi rek. non soxna xaalis nga wax xaalis waaw ba tey boo bëggee ma jox la ko de boo ma joxee xaalis ma jox la ko de mi ngi nii marque allemand la day njool waaw day njool day ngande bi ngi ne yaayam ni jëluma man waaw soo bëggee tamit def ay essai léegi dóor ko si miir nga xool du toj du xoosu mi ngi nii xale bu ndaw la dëgër la def lu baax laa lay jox lu garanti. waa léegi man ñaata laa lay jox man daal xale bi ñiiwante naa ko bëgguma ko fi bàyyi benn yoon. 500 000 rek ma baax koy yow waaw parce que yaa na koy gis ci mbedd ba benn heure bi kii 4 heures du matin lay tëdd si 3 heures du matin mooy loolu man aw ma jotam parce que bu ma xëyee lu lekk lay wuti waaw keroog sama dëkkandoo yi neen suuf camion bi da tëdd si nelaw ba mu camion bi taal dem fekk moom mi woon si suuf xam nga yooyu yëpp wóorul waaw instant nag moom ko mën a sëfe moom heure bi nga ko mën a sëfe waaw te man mooy loolu xam naa damay xaar rek heure bu ma wooyee ne ma dee na si mbedd mi dama ñëw rek jël du ma ko weddi parce que si mbedd mi nag lay. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale